sëñ Tuubaa moo dañ fa daa yëmul fenn. sëñ Tuubaa moo dañ fa daa yëmul fenn. bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci benn baat boobu nduxum la nduxum ñi xam mbay xam nañ ko su duggee ci aw nit ba sexeñ ca bala mu leen a bàyyi di génne dem dana leen faagaagal kenn par kenn te duñ yëg ni ñu ngi leen di faagaagal muy baat bi ñuy wax tooñ tooñ bari na lool ay xeet ba ñu ca tànn tey mooy bi nga xam ne mooy ku yoreel jaame yàlla yi ay xaq te warluwu ko da koo yor ba nangu ne moo ko yor waaye warluwu ko ne moo ko yor tooñ nag kum doon aw doxinam na xam ne yàlla waxoon na ak moom ittaqu llaha ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad kenn ku ne ci yéen na xam ne ëllëg a ngi ñëw te lii mu fii jëf benn mu jiitu ko fa wala mu ànd ak moom dem ca la ñu koy atte ñàkk a warlu xaq yi la war sa digganteeg nit ñi te war te yor ko xam nangu ne yaa ko yore ku mu nekk ci moom bu méebat di teg di nos di teg rek jàpp ne ku fi yàgg la ndax kat bis bu jant bi fenkee ba so mi ngi gën a jege ab digam bu mu jàpp ne mukk am na ñu ko faj ba xalaatut ak wéradi am na lu mu dunde di ko lekk aw yaramam di dund ba mu jàpp ne nag dana fi nekk lu ëpp la fi gaa yi doon nekk yàlla ñu ci yàlla musal am na ku xëy tëral lim fas yéenee liggéey ci bis bi yépp jant soowewu ko waaye bari na kooku it daa lal am fanaanoo yoo xam ne yi dane bu xëyee jëm ca yeewu waatut kon lu waay war a def rawati nag muy xàq yoo xam ne daf la war sa digganteeg jaam ñi gaawal bu fekkee nangu nga ne yow la warlu ko te def ca la nga ca man ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na yéen sama jaam ñi maa ngi leen di xamal ne man mi di wax ak yéen moom yàlla may wax xaraamal naa ci sama jëmm ak sama bopp tooñ xaraam nag mooy loo xam ne lii danga koo xañ sa bopp dal ne nag na ngeen xam ne tere naa ko ngeen jël ko lu mu soxluwut bu leen ko jege bu leen ko laal kon bu leen tooñante yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu am na ku ñuy wax abu idris alxawlaani moom su ma saan jàng xadis boobu te yàlla dana yonent bi nee na am na nu ñu ko tuddee xadis qudusi saa bu ko ma saan jàng day sukk ay bëti moomam ne teg xool ci ginnaawam ba xam tooñ na kenn waaw wala déet su tooñee mu daal di lagg fa saasa jëfandikoo xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kon gannaaw yàlla nee na xaraamal na ko ci boppam xaraamal na ko ci suñuy diggante rikk waaye nañ moytu tooñante gannaaw nduxum la joj su duggee ci aw xeet
da leen di faagaagal benn par benn kenn ku ci nekk bu wéetee na xool li ko war digganteem ak jaami yàlla yi tàmbale ko ci ñi ko gën a jege ci njabootam ba xam ma nga leen di tooñ waaw wala déet. gis nga tooñ googu mu leen di tooñ moo xam mu xam ko wala xamu ko yàlla nee na ci alxuraan bu leen jàpp ne mukk da leen a jig wàññiwu leen dara. ñi koy def di dem di salfaañe la leen war seen digganteeg nit ñi defe ne bu leen xool mukk ba defee ne da leen a jig yàlla ko wax ci alquran wala yaxsibanna allaha gaafilan amma yaamalu zalimun wala taxsibanna allaha gaafilan amma yaamalu zalimun innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absar daf leen di nége bis rek ndax wiiri jaari ndaar yàlla kenn mënu ko teggi mi ngi leen di nekk yàlla nu yàlla musal ca loola ku yàlla di nekk te bu doon ñun ñii dañ naan diw de ma nga toog di la nekk ca buntu kër ba te fas na kanamam ku ko kilifam def dana waaj dem nga rawati nag mu yër nekkut ci buntu ba dugg na ci biir xamut fu mu ne ci kër gi buy dugg yàlla noonu yàlla musal ci doxin wu nu mel ku ko xam nag te fekk mi ngi dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkkal na ko bunt bu muy jaar nee na képp koo xam ne daa tooñ mbokkam moo xam mu wax ko ci aw làmmiñam dara teg ko ci daram aw min shay'in wala lu mën a doon loo xam ne rek moom gàll nañ ko ci saw loos na yow la war nga nangu ko ba noppi toog di xoole ak a nos ak a nocc rek ña nga xam ne ñoo toog di la nekk léegi la ñu dem bay bëgg a xàddi nee na ku ci dox benn jéego na gaaw wàññiku bala mu ko toppanteeg ñam ko siq ëllëg ndax ëllëg kët du am lu mu leen fayee ñu jël ci yu baax yi ma am na ko si néew jox leen ko su fekkee jeex na te seeni àq matagut ñu jël ca seen safaan ja yan ko moom yàlla nañu ci yàlla musal kon boog koo xam ne day niigal xaqi jaame yàlla yi nga xam ne dañ ko ne yow la war mu nangu ko ba noppi amu ci soxla nañ déglu lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ku ñuy wax Abu Mas'ud al-Badri nee na daa am bis ci njaboot gi kenn def ci loo xam ne tere na ko ba tàyyi mu muy jël ay want nag di ko wantal di ko duma ba mu ne jëdd ab yar ngóor sa wax ca kaw mu dégg kàddu gu ko ne i'lam Aba Mas'ud Abu Mas'ud tegg sa tànk nee na dikk mati na ko waaye mere ni mare gone gi moo tax mu wéy rek di wantal gone gi yar bay di teggi ko gone ga di gën di jëddi ak di yuuxu ba yàgg mu geesu mu mel dañ ko ne geesu mu geesu ni xëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko Abu Mas'ud wàññee sa gàllaaj ñu jam la rawati nag xaq yi nga xam ne jaami yàlla yi dañ la koy topp ëllëg ndax lii nga mënal nguur si ba di ko def ni nga koy def ba ñëpp di ko dégg yàllaa ko moo la ko dàq fuuf ci sa jëmm ji te bu fekkoonte ne saa boo defee mu teg la ko bala nga teggati kenn danga ko xalaat moo tax bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne dañ koo tooñ ak ñaanam fa saasa lay sotti day teg rek mu teggi moo tax dalay dénk saxaaba yi bu baax a baax moytu leen xàq yi dox seen diggante ak seen moroomi jaam yi rawati nag loo xam ne dañu ko yëkkat teg ci sa loxo nga nangu ne ci sa loxo la nekk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñaanu koo xam ne dañu koo tooñ yàlla daf koy yëkkati ca kaw ubbil ko bunti asamaan yi mu dugg ca mu tëj ko te bokk yi am na bunt yoo xam ne kuñ ca ubbil doo ca mën a dugg sàkkantuma ak asamaan suñu borom si su boobaa yàlla daal di wax ñaan googu
ne ko wa izzati la ansurannaki walaw ba'da xiin na sam xel dal yow mi ak fa nga bàyyi ko lii ngay dox si ba agsi fii xam ne yàlla rek moo man kan ko séqal am na doole te bariwut ñum rus bariwut ñum sedd cër muñal sama kattan xajut ci moom bokk yi nag kon tegg tànk jot na ci loolu ci la ñuy massawoo bu baax a baax ñi nga xam ne ñii fii ñu tollu tembe fii ñu toog di wax génn nañ seeni kër lu leen fa génne ndox muy wàll bokk yi ci adduna bi amul fenn foo xam ne fii dañu faa mën a layal dëkk bu mag bu am ndox di wale gannaaw am na ay yoon dafa war a ànd yoon wi daa war a ànd ak ndox mi génn dëkk bi dem moo tax ñu mat a geesu lañu ci képp ku ko man koo xam ne dëkk nga ci koo xam ne kii këram ndox ma dafa dugg soo amee foo ko fat nga fat ko ndax am na ñu ci suuf di ñaan yoo xam ne yi yàlla na yàlla musal bokk ci ñi may jëm ca ñoom te bokk yi li ëpp ci ñi nga xam ne ndox mi daa dugg seen kër seen alal jëpp yàqu ca boo ko dee seet ñi gën a néew doole ca la ñuy bokk waaye bu dee ci dëkk bi mu nekk nañ xam ne ñooñu ndox mi dugg seen i kër ba amatuñu fuñ jëm ñu ci bari sax li ñuy wax dafa daw yaram xalaatuñu seen alal ju yàqu ji xalaatuñu fu ñuy dugg waaye dañ naan fu ñuy màggale ren bokk yi ñooñu mooy ñi nga xam ne ku leen woo ñu ñëw soo leen laajee ñu jox la sooy liggéeyalu ñoo ngay gis ñooñu nag ñu mat a baal xel lañu te kat am na ci ñoo xam ne buñ ko mënee waxee nii ma koy waxee amatuñu identité mooy sa suufi maam yi ngi lay xàmmee jóge nañ fa bàyyi fa seen teen ya ak seen garab ya ñëw wuy si wooteb sëriñ bi ñooñu bokk yi ku ñuy waxal ñoo ca war a jiitu nit ñi ne waroon naa fekk bu yàgg taxaw nañ ñañ ca mën a taxaw wutal leen fuñ dugg te taxaw kenn ci ni ndox ma génn seen kër yi ndax ñoom xalaatuñ ndox mi waaye pas-pas baa nga ñoom ba tey ji nan fu ñuy màggale ku laaj luñ néew li danañ joxe lañ am toog nit yàlla boo leen wooyee fii néew leen delluwaat leen duñ dellu si waat xamuñu fi xamoo loo leen doy xamoo foo leen di yóbbu kon boog am nañu soxla lool te loolu ay àq da cay am na ci loo xam ne bu su ko mënee saafara te saafaruñ ko àq jaa nga taxaw di xaar te loolu moo day dugg ci biir tooñ rek yàlla nañu ci yàlla musal di jaalewaale ñi nga xam ne seenu njaboot ñun ñëpp suñu njaboot lañ waaye ña leen gën a jege di ay ndaw dañ caa des muy lim boo xam ne bii su doon aw mag sax tan ndax mag moom ku dem mu dem ku demul mu dem loolu la nit ñi tam waaye gone yoo xam ne yi dañoo toll ci ñu di leen yónni ñuy dem ak a dikk ñooñu bokk yi ñooy xeet wi ñooy ëllëg mag ñu nañ ko noppi lii yàlla waxoon ne min ajli dalik ca ka faatoon mbokkam ma katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala naasa jamia fasad moo jël alal di ko yóbbu foo xam ne fii waru faa jëm bàyyi fi nga xam ne fa la war a jëm kon boog nañ mbokk ñaan yàlla mu def ci xol yi ña leen gënoon a jege ci bokk muñ tam bañ a amati nañ jël li am lépp jóg taxaw temm ba tàggale nit ñi suñu kem kattan ak loolu leen dal lu ci waaye man kenn ku nekk ne buñ ne diw la war waaye bu xamee kenn ku mu dal rek ni ko jéem a wutal fu mu nekk bu fekkee amagu fa fu mu nekk waaye bokk li ci daw yaram ma dellu si waat ci mooy ñoom xalaatuñ dara loolu fi ñu màggale rek kon boog jóg jot na am na suñu tey boo leen yónnee woon saakub ceeb duñ am fuñ ko toggee soo leen joxoon junni tey xanaa dañuy dem ci ñuy jaay ci mbedd mi waaye ñoom mënuñu ko togg seen kër jox ko seen njaboot te kat jamono ji ñu toll mooy lu néew rek
njëgg yëkkatiku koo xam ne da doon mos-mosi lu mu yóbbu ba denc ca tuuti naan feeg ñetti fan ñeenti fan lii ñëw te waxoon nañ keroog ne taw bi yàlla rek moo koy wàcce waaye ni muy fexe ba du lor nit ñi ci loxo yi nit ñi la nekk loolu kenn mënu ko jéggal kenn li fekk sottiwut amul benn dëkk bu mag ci kaw suuf boo xam ne bii tey jii ndox maa nga fay taa loolu dañ cee jubloogul waaye doxuk jamono weesu na ko fépp foo xam ne am na ay yoon ay tëli la bëgg a wax bu ñu koy liggéey dafa war a ànd ak pax mu xóot moo xam ne ndoxum taw ma ci lay dugg ndax bari na ci ndox yoo xam ne fa muy war dem tëli bi moo ko tey dem day ñëw ba as tëli bi mënut a jéggi moo war dugg ci fa mu dendal kon boog xawma ku ko war a defar ak ku ko war a sant ak ni ñu ko war a sant waaye jot na sëkk te ñuy waxante li nekk te ku war a jóg xoole nga jóg xooleel sa bopp bañ a toog ñu naan la nii la demee ak naa la demee kese joxe woon nañ misaal keroog ci yoreenu Seydina Omar ibnu Xataab joxe tegtal ci ku ñu nguurug Haarunu Rashid yoreenu Haarunu Rashid ñun ñëpp nag ki leen jàngal defar leen dese lu bari mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóg na seetali boppam ku ko daa lor di ko dogale ci aw yoonam di ca teg taxas yoo xam ne daa bëgg bu ca jaaree diggee jam ko wala bu ca jaaree bu bam fagg mu war a wàññi ko dema defarewaat ko ba mu xëy gisu ko daa xam ne nit ñëpp ak njabootam la wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas xamut ku ko bañ ak ku ko bëgg kookee ba mu xamee ci njabootam la bokk gisatu ko faaw mu jéem a xam lu tax gisatu ko ndax nit ki moo leen boole pas-pas bi moo ko wuutale woon gun ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee seeti ko lu mu ko wax yow laa seet si ndax yaa nga fa doon teg laa gisatut te mu lu koy lool bokk yi kooka wuute na lool ak koo xam ne kii soo ne ko wuusi ma te nekk ci digg ndox mi du wut lu mu dugg la muy dugg da koy dab donte day des ca dana ñëw yàlla na yàlla defal dëgg ak topp te fàttali ko loolu njàngale yonent bi ak doxinam ana waaja lu mu mujj wax ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sore na lool ak fii ñu toll fi mu toll nii ci jamono fi mu toll nii moom lu waaye di mën a wax kam ko séqalit am na ku muy doon da ko kuy jëw wala mu jaar ko feneen fexe bañ di la jëw itam nag bakkaar ba ca waa ji amee bul yaakaar da nga ci mucc fexe bañ di la jëw bul yaakaar ne mukk bakkaar ba da nga ca mucc yow ndax boo defutoon kenn du la jëw yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin sëñ Tuubaa moo dañ fa daa yëmul fenn sëñ Tuubaa moo dañ fa daa yëmul fenn